président Macky Sall bu jàpp ni défaite bi yëngal na ko sax ci ay projet am mooy comprendre la mécanique de cet individu. man li ma gëm mooy instant bi am na ku ko doon jouer sketch. mu ngi xool déjà yan député lay jënd. nekkul ci calcul yi ñu nekk de ñun majorité cohabitation nekku ci. mais ce qui est grave mais bu Mimi Touré dëggalaatee kàddu yi ne cohabitation de assemblée nationale ça veut dire que on va vers des affrontements inévitables. non xam nga cohabitation li ma la wax la rek c'est très simple. su dee ñun ñoo majoritaire mënuñu ko imposer parce que constitution dafa ni c'est le président de la république qui nomme le premier ministre. mais waxul fan la koy nommer. ñun dañoo am constitution boo xam ni yàgg naa ko fee wax baaxul. parce que constitution bi on vote pour un président mais on élit un monarque. président ngay voteel mais buñ ko voteelee ba mu nekk ak doole gi ñu ko jox buur la dootul président. voilà on élit un monarque. on vote pour un président mais monarque ndax doole gi mu am. ok parce que tant que mu ngi am doole googu nag xam nga ban condition la mooy mu jiite assemblée. mais président Macky Sall bu jiitewul assemblée mënul dara te ñoom gëmuñu ko. cohabitation bi mooy ñun mënuñu ko forcer ni ko premier ministre bi ci opposition bi lay jóge xalaatoo ko. ñoom dañoo jàppoon ni le régime est présidentiel man leen régime Sénégal musul nekk présidentiel. parlementaire. musul nekk parlementaire. mësta nekk présidentiel. dafal ndànk yéen da ngeen jàpp ni élection un régime présidentiel c'est un régime où le président est élu au suffrage universel. non loolu dafal ndànk man xam nga bu ma nee la lan mooy ñaari caractéristique su ma la laajee lan mooy ñaari caractéristique régime présidentiel ñaar fii ba suba dooma tontu. allez-y ñaar régime présidentiel président amul initiative des lois am ko mënul nekk régime présidentiel président mënul dissoudre assemblée mënul nekk y a pas de mécanisme de dissolution ak yooyu président xamul luy assemblée nationale moo tax man la xamul leen yéen da ngeen a réduire le régime présidentiel à l'élection du président au suffrage universel ñaata régime pays nordiste yi boo fa demee le président élu au suffrage universel en Autriche mais c'est un régime parlementaire moo tax ma ne tant que mécanisme yi le président était sûr dans notre système d'avoir la majorité da ngeen jàpp ni buur la waaye neewoon naa la bis bu ko opposition bi dominer assemblée ci benn voix day nommer premier ministre mooy nommer ku ko neex. mais kooku bu ñëwee def assemblée déclaration politique générale gars yi rejeté. ok le gouvernement tombe de suite. caution moo ko wax. suñ indee defee pour déclaration politique générale wala mu engagé responsabilité am sur la loi de finances ak yooyu dañ naan ko non ñu il suffit juste de voter non buñ neexee lu mu fa indi dañ koy dindi mais c'est pas ñun l'autre but. paralyser dëkk bi te da ngeen naan non le président peut gouverner par ordonnance déedéet ordonnance dañ ko koy permettre ba pare te bu paree ordonnance yi pour mu nekk loi dañ koy valider moo tax da ngeen jàpp ni yéen yéen xam ngeen lu tax ngeen bëgg a forcing de parce que bis bu ñu demee am majorité assemblée xam nga ni Macky Sall dootul gouverner ñun transition 2024 bi lañ nekk di pare pour que le prochain président du fi nekk di defaat ay révisions constitutionnelles yu compliquées dañuy commencer assainir code électoral bi ñu defaraat ko ñëpp xam nañ ni baaxul ay code boo xam ne titulaire ak sans liste sans titulaire sans suppléant yooyu amul l'heure est grave. mais Amadou xëccoo bii aussi. xëccoo amul. xëccoo am na ci amul xam nga lu tax kaay ma wax ndax xëccoo amul. parce que mënoon ne xëccoo amul te ñun dañoo nekk ci benn kii ñee di tiiri ci beneen. non du tiire defal ndànk ñun dañoo nekk. dégg nga déclaration Mimi Touré yaa ko wax léegi. Mimi Touré li mu wax dafa jàpp ni cohabitation pour mu am force la cohabitation ay chiffres la. absolument. bu résultat yi génne yow mënoo toog nga ni cohabitation du am bu dee ñii ñoo la gagné mënoo ko forcer président bu dee premier ministre boo nommé tax xam nga moom moo dindi woon premier ministre. delloosi ko te nommé gu ko. ok da ngeen koo fàtte depuis décembre. mu ngi xaar. ndax doon ni su ma defee local yi su ma nommé gouvernement su ma daanoo damay ñàkk. ñu pare local ñu duma ko mu ne xaaral su ma fi nommé ay ministre ñii dañuy mer ñàkk loo ma législative léegi foo leen jëm amul dauphin. yow leer na les dauphins amatul leen kenn. Mimi Touré dañ koo gagné bureau de vote am ak centre de vote Amadou Ba dañ koo gagné Mansour Faye gagné nañ ko amatu leen kenn Macky Sall bakkanam tey lay joué. te nag lenn la ko opposition bi wax bi yoon dootul ñu nag moom de gis nga ñi voté ñooy génn régler kaawam. li ma may ma finir foofu. pour vous dire que ni gis nga boo gisee opposition bi calme.